Balla Gaye nee na ñun lay ñaanal ñun patriote yi nga xamante ne dañuy xeex te xamuñu li ñuy xeex yàlla nañu yàlla jubbanti xanaa tey ñàkk jom sax waaru na xanaa tey rus gàcce sax am na gàcce tey xanaa tey rus sax tey rus na Balla Gaye yow tuuru ñàkk jom sax dafa tuuti ci yow parce que man yéen xaw ma seen jom yi nga xam da ngeen koo ngëbaale seen ngemb yi sànni ko ci mbalit ba xaw ma lan fan ngeen wékk seen jom yi daal man loolu comprendre ma ko. gis nga seen Macky Sall bi ngeen di wax ni que mi ngi liggéey ki jël xaalis bu bari tuur leen ko pour ngeen noppi pour ngeen gumba tëxlu luñ la laaj nga ne yow loolu gisoo ko loolu maîtriser woo. jàngoo sa bopp bi ndox nekku ca yàq say moroom Macky Sall nee na dafa jël xaalis fay leen ko parce que yéen ay mbaam ngeen pour ngeen salteel tilimal deru làmb yéen a ñàkk jom yéen a ñàkk jom. Balla Gaye yow sax laay wax yow ñaata yoon la say fans jooy xëm ndax yow ñaata yoon la say fans dem nga daan ñu dem géej waaye ñu violé leen fa ñii ñu sàcc leen ñii ñu def leen lu kenn xamul te yéen loolu yëpp ci yéen la seen écurie la yéenay daan ba pare ëlbatiku di agressé nit ñi tey loolu yëpp feeñ na. gis nga Macky Sall mbaam la leen jàppeewul leen sax ay nit parce que xam na ne xaalis ngeen di jaamu. Balla Gaye yaa mën a duul nga ne Antoine ñàkk jom mi ngi liggéey Antoine ñàkk jom lan la liggéey ci dëkk bi maa xam laa jàngoo dof nga moo tax xamoon nit ñi lan la ñuy ñaxtu xam nga ko sax danga cee teg sa tànk na xaalis loo dof ndax xale yi sax xam nañ lan la ñuy xeex injustice bi ñuy xeex ci Sénégal xale yi nekk ci kër yi am 2 ans sax xam nañ lan la ñuy xeex yow yaa mës a dégg Antoine ñàkk jom fu mu woowee jeune ne ko lan moo la metti ci Sénégal yow yaa ko mës a dégg sa kanam gu rëy sa tuun gu rëy ngeen dem ci yéen dëggantaanu mbër yi nekk ci dëggantaanu mbër yi xanaa tey sax am nañ gàcce ci yéen. Balla Gaye yaa ñàkk jom nga ne da ngeen kontaan ci Antoine Félix bien sûr que da ngeen kontaan ci moom parce que Macky Sall daf leen woo parce que xam na ne seen écurie yi dafa fees ay agresseur ay bandi ay reykatu nit moo tax mu woo leen pour ngeen recruter ko yéen seen ñi nekk seen écurie yi pour ngeen indi leen ñu former leen pour ñu nekk ay nervis loolu la. wala dangaa yaakaar ne ñun dañoo dof ne yow wala dangaa jàpp ne xam nga jàngu lu ko waaye jëndee jar na ko parce que danga dof nga yaakaar ne ñëpp a dof. Macky Sall loolu la leen di doyee pion la leen di doyee gis nga Macky Sall suba day wàcc de yéenay des ak population bi te gis nga seen promoteur yooyu noonu ngeen yaakaar ni que ñoom ñoo leen di may non seen promoteur joxuñu leen xaalis de ndax seen promoteur yooyu noonu dañuy dem banque lépp fa xaalis suñu tëggee jouru combat bi ñun supporters yi ñooy ñëw rembourser xaalis boobu noonu boo dofee jàngoo ma xamal la seen promoteur yi duñ ci 100 francs ku ci nekk milliardaire ñun supporters yi ñoo tax parce que bu ñu tëggee combat kenn demul jënd billet boo leen xëyee di ngeen gàddu seeni daal di jooy dof nga moo tax yéen yi doo ko mën a xam mais gis nga xaalis gis nga Macky Sall mi 10 millions ak 20 millions yu mu leen di jël di leen ko sànni du dara ci moom ndaxte xaalis bi day naaw comme ngelaw ndax lewul ñun population bi suñu xaalis la te kontaanuñu si yéen. barke Sëriñ Babacar Si day naaw ni ngelaw te lii boo leen ko gisul